أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد مسائدنا الكرام والمسائدات المستمعون والمستمعات في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sang yu baax yi ñu ngi leen di nuyoo di leen ziyaara ci nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo bi asatis yi ñu bokkal jataay bi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay te di leen ndokkeel fa tabaarakalla ci koor gi di nuyu mboolem fu fi waay manti nekk di ñu déglu ci groupe bi WhatsApp bi ñi ngi lay nuyu di leen ndokkeel ak fu fi waay manti nekk di ñu seetaan ci YouTube bi wala ci mboolem xeeti ruq-ruqaan yi nekk ci internet bi ak ñi ñuy seetaan ci télé bi ñi ngi nuyu ñëpp fa tabarakallah di ndokkeel bu baax imam Souleymane Cissé aleykum salaam ci ayatul quran yi ñuy jàngal bés bu jot mu ñuy wan fi ñuy war a commencé di ndokkeel it imam Assane Kat mi nga xam ne mu ngi jàllale naafila yi bés bi di ko def ci jàllale ci groupe bi WhatsApp bi yëpp yàlla na nekk yiw te yàlla boole na ko tabaarakallah nuyu bu baax seen ndokkeel suñu technicien yi nga xam ne moom la ñu àndal nga xam ne ñoo yore caméra bi di ñu filmer tabarakallah di Mam Maodo ak Mankeur Mam Malick ak seen groupe ak su Saliou mi yore rajo bi ak ñi nga xam ne ñoo yore groupe yi muy ñoom Mansour ñoom Moustapha ak ñoom Assane ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel fa tabarakallah ak Mona mi nga xam ne bu ñu paree moo koy teg ci telem bi nit ñi di ko seetaan loolu lépp yàlla na nekk yiw fa tabarakallah yàlla boole nu ko defal di ndokkeeli kenn koo xam ne moom itam mi ngi bokk ci technicien yi te yàgg di sonn lool ci li nga xam ne mooy seen télé bii ngeen di defar muy Abdul Karim Mbeng nga xam ne moom it daj na ci lu ne fa tabarakallah ñu ngi koy ndokkeel moom it bu baax a baax a baax di ko wax alhamdulillah yëf yi taxaw na de tey nag ñu ngi ba léegi ci suuratu Mujaadilaat waaye ay 8 la ñuy commencé tey ay 8 ay juróom-ñett foofu la ñuy commencé nga xam ne suñu borom bu màgg bi
moo ngi wax fii ak yahud yi ngi Madina, yahud yi nga xam ne ñoo nekkoon Madina ñoom la yàlla subhanahu wa taala di wax ak fii ngir seenu caay-caay gi nga xam ne moom lañ doon def. ku mel ni Abdullahi ibnu Ubay nga xam ne moo nekkoon magum naafeq yi am doole lool ca Madina lool. ñu daan def saa su ne dañuy déeyante di waxtaanee mbiru yonent bi ak mbiru jullit ñi te xam nga naafeq yi li gën a bari dañ doon wax ne ñoom ñi ngi féete ci jullit ñi lañ doon nekkee lu gën a bari di leen xamal seen lépp. ñi doon def nag déeyante ko ci seen biir daal di ut benn kalima boo xam ne baat bi daal soyo boo nga ne aw saaga la ci ñoom, ndax mooy assaamu daal mooy ci ñoom yal na nga dee wala yal na nga alaku. yal na nga dee loolu lay firi bu ñu ñëwee nag di nuyu yonent bi dañ naan ko assaamu alayka, loolu lañ koy wax yal na nga dee. assaamu mooy dee, suñu ñëwee nag ñu ne ko assaamu alayka mooy daal yal na nga dee. su ko defee nag ñu di ko féetale ci côté jullit ñi ab nuyoo pour jullit ñi jàpp ne dañ leen di nuyu fekk ñoom dañ leen di ñaanal dee. benn jour ñëw nañu Qataada moo ko nettali mu ne Anas nee na yahud yi dañoo ñëw fekk yonent baa ngi toog ak kibaaru saaba ñu daldi ne assaamu aleykum yonent bi na leen wa aleykum mu ne saaba yi xanaa xamu leen ñi liñ wax. doon nañ le dañoo nettali ne yàlla na ngeen dee. ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina léegi nag mu wax saaba yi ne léegi nag ahlul kitaab buñ leen nuyootee bu ngeen di fay wax leen wa aleykum ngeen yem ca. wa aleykum moom mooy ak yéen moom aw fayu la rek ak yéen moo tax bu la nit ki ne assalaamu aleykum daal di lay nuyoo bu sell boobu nga ne ko wa aleykum ba tey baax na di danaan nag nuyoo gi dafa des fa yow ma lay wax fekk dam ko wax na ko aha kay ak yéen ndax nit ñëw na toog ne yonent bi assalaamu aleykum yonent baa ngi toog saaba yonent bi ne ko wa aleykum salaam. beneen yoon keneen ñëwaat fekke woon na loola daldi ne assalaamu aleykum wa rahmatullah yonent bi ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. keneen ku fekke woon jotaay boobu beneen yoon mu ñëwaat na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent bi ne ko wa aleykum. mu ne nag yonent bi keroog gis naa nga fay aw nit nga guddal ko jotal ko waaye man danga maa fay te jotuloo ko mu ne ko parce que da ngaa jeexal nuyoo ko jeexal da ngaa wax lépp ba mu jeex kon dama laa delloo rek li nga ñu ñaanal. kon nuyoo mi ngi yem ci wa barakaatu moo tax boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah nga desal gaay yi ñoom ñu àggaleel la wa barakaatu bu fekkee danga koo complété ba mu jeex nag ñoom ñi lay fay
ñu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñoom it ñu yem foofu amul jàll. ñoom ñii nekk noonu la ñu daan def ba am na benn bés am ay yahud yu ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwee ñu daal di nuyu yonent bi ci seen façon terme bu bon boobu ne ko assaamu alayka ya abal xaasim yonent bi na leen wa aleykum daal di cay yem fekk yaay Aysatu mi ngi leen doon dégg moom jigéen ju pànk la woon mu daal di ne bëreet bàyyi lam doon def na leen assaamu aleykum wa faala allahu bikum wa faala yonent bi na ko yaa Aysatu yonent bi na ko defal ndànk yow Aysa mu ne ko wallahi mu wax yonent bi na ko wallahi da ngaa déggul liñ la wax rek waaye boo déggoon li ñu la wax day kon da nga leen tontu yonent bi na ko man dama di koo xam ne du ma ñaawal lu ñaaw du génne sama gémmiñ te du ma it digle lu ñaaw di génne sama gémmiñ waaye delloo naa leen ko déggoo biñ ma ñaanalee wax naa leen waaleykum ak yéen te amaana sama ñaan ni muy dale ñoom seen ñaan du dale noonu ndax ñaanu yonent bokkul ak ñaanu nit simple kon nag yow Aysatu bul ñaawal gi jaru ko ndax xam nga nit ñi ñoom xamuñu ko tooñ ko fayu lañ xam moo tax matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne bu fa nekkoon di tontunte ak ñoom lu sori moom la ñuy far sikk naan yonent baa ngay wax ak gaañi nangam ma ngay wax ak ñi nangam moo tax mu tënk ko rek ne wa aleykum loolu mu leen di wax wa aleykum nag ñu ne waay kii de dum yonent kon ndax ab yonent ak ñaanam du tardé fu mu ñaanee yàlla dogal ko te moom mu ngi nii ñu ngi koy ñaanal dee mënu koy ñaanal te taxul nu dee noo ngi fii di dund bu doon ab yonent la kon bu ne wa aleykum rek mu daal di nangu nu daal di dee commencé nag di wax loolu di ko déeyante nag ci seen biir di ko déeyante ba yàlla indi ci wax yàlla tontu ne alam tara xanaa yëgoo ilal lazina jëm ci gaa yi nga xam ne nuuhoo tere woon nañu leen ani najwa ci déeyante ga fekk ba ñuy def loolu nag yonent bi tere woon na leen déeyante na leen aw nit bu ñu nekkatee lu ñuy wax nañ ko wax ca kaw nit ñi dégg ko su ngeen ko murul ngeen noppi ba jógee ca mbooloo ma moo gën ngeen di waxtaan ba yàgg ñaar taxaw fee di déeyante wala ñett nit ànd ba yàgg ñaar roccante wootante fee di déeyante bàyyi kenn ki mu taxaw tere ko jullit ñi tere leen ko ñoom ñëpp waaye gis nga naafiq yi ñoom ñu ngi continuer di ko def loolu lay wax ne alam tara xanaa yëgoo ila lazina jëm ci gaa yi nga xam ne noo tere woon nañu leen ani najwa ci déeyante ga tere woon nañu leen déeyante ga ñu nekkee woon waaye ñoom su ma yahuduuna topp ñu dellu lima nuuhu ca la tere woon na ko anhum ci ñoom ci lañ leen tere woon ñu continuer nekk ca te sax la ñuy déeyante du lu baax ndax ñoom wayatanaajaw na ñi ngay déeyante bil ismi ci bàkkaar wal udwaani akub noone luy indi rek noone seen diggante ak jullit ñi ci loolu rek lañu nekk toujours di ko déeyante déeyante moom aw nit bu nekkee ak aw nit dañ ko war di moytu nekk ak aw nit ba yaa ngeen sëgg yéen ñaar di muni te nit ñaa ngi toog di leen xool loolu dañ koy moytu wala ngeen rocceeku nda taxaw fee di déeyante loolu dañ koy moytu ndax mën na jur ñaaw njortu gu ne fi ko lislaam gërëmee daal mooy takkab sëy moom bu amee faw dañ déeyante dana am
ndax déyante dina am laata ñuy ñëw nu ñuy doxalee defee wuñ ko woon bu ñëwee doon déyante ci buntu jàkk ja muy ki war